góor ak jigéen mag ak ndaw fu si waay mën a nekk am ci ñun kóolute di ñu taaxirlu waxtu bu ne nu ko raw lañ amee cofeel pas-pas ak yéen a ngir dégtal leen lépp lu leen soxal waxtu ba jot na yéen a ngi ci seen émission bu yànj bi la nga xamante ne ñëpp a toog di ko xaar te di ko waxtaanee muy les échos du moment ñu koy amal alxames bu jot ci waxtu bi la nar si faram-fàcc mais tamit waxtaanee si actualité nationale comme internationale ñu siy ànd ak suñuy gan yoo xamante ne am nañ yaakaar ak njort que ne seen xam-xam war na màcc ci wàll mi tey ñu am mbégte bu baax a baax di fi dalal koo xamante ne incha allahu rabbi war na waxtaan ak ñun jëm ci wàllum actualité ci biir semaine bi je veux nommer ki nga xamante ne moom mooy présidente des jigéen Pastef fii nii ci Ouakam maanaam tey moom la ñu dalal ci plateau bi mais duñ si wet benn yoon dinañ si ànd ak Omar Dieng Gueye bi nga xamante ne activiste la li ko tax a jóg di xeexal li nga xamante ne mooy réewam rawatina fii nga xamante ne moom mooy commune am jëm ci Ouakam tey ñu am mbégte di leen di dalal chers fidèles téléspectateurs de la télévision Jama TV madame Gabin ñu ngi lay dalal ci plateau bi. waa Cheikh maa ngi leen di nuyu seen téléspectateur yi di suivre Jama TV yëpp di nuyu waa Ouakam aussi tamit. Di nuyu Sénégal ba mu daj ñi nekk ci diaspora ñëpp di leen di wax ni que ñu ngi fii tey ci Jama TV di ñaan ñëpp teewluñu ci actualité yi ñuy wax yëpp dina am solo incha allah. mu daal di am solo mbokku téléspectateurs yi comme ni ñu koy waxee li nga xamante ne moom mooy émission bi c'est une émission vice versa maanaam interaction la entre l'invité et le présentateur yéen tamit si ngeen bokk mën ngeen àddu ci biir émission bi à travers le numéro qui flotte sur l'écran di 78 116 82 38 78 116 82 38 mais aussi la meilleure façon de nous accompagner de nous sponsoriser c'est de faire des plus de cœur sur la plateforme digitale nga xamante ne mooy Twitter Instagram li nga xamante ne mooy Facebook lépp tey madame j'espère yaa ngi ci jàmm bu baax. oui ça va alhamdulilah Cheikh. j'espère ana président le président. Sonko mu ngi ci jàmm mu ngi ci jàmm nuyul ñu ko bu baax a baax a baax di ko Sénégalais yi. ok dañuy ñëw dugg ci lu jëm ci actualité. ku wax ci actualité nag temps yi dégg nañ li nga xamante ne moom mooy dañuy jël en référence li nga xamante ne la région de Diourbel di jooy benn plateau médical ñoom nee nañ seen plateau médical dafa nekk en manque boo ko boolee yépp tey tamit nga déggaat li nga xamante ne les opposants les députés opposants yi nga xamante ne dañ teewal askan wi ci pencum ndawum réew mi bëggoon visiter ji li nga xamante ne mooy hôpital bi nga xamante ne moom la ñu war a tabaxaat j'espère CTO après liñ ci dégg mooy dañ leen daal di bunu xatal daal di leen génne parce que ils n'ont aucun droit de faire une visite là-bas loolu foofu la ñuy njëkkee ban appréciation ngay am ci loolu noonu nga xam ne en tant que député du peuple nga war a visiter benn édifice public après ñu daal di la koy xañ. waa Cheikh xanaa duma def lu dul ñaawlu loolu. parce que tamit bu ñu nekkee ci réew moo xamante ne ñi ko jiite dañoo tële. nii rek lay war a mën a demee. parce que man gisuma benn problème boo xamante ne que ñoom ay député lañ. te population bi ay député élu lañ. population bi leen teg foofu. ñooñu ñoo leen yónni. ci hémicycle bi. te aussi tamit ñu li ñuy dem di càmbari. moi je trouve que c'est tout à fait normal. que seen droit la le plus absolu que ñu dem foofu du président moo leen yónni du moom moo leen teg ci hémicycle bi donc population bi leen yónni suñu bëggee dem saytu ji loolu et que am ay nit yoo xamante ne par rapport ak ñoom dañu jàpp ni Sénégal daal tey fi mu toll lépp dañ ko war a dugal ci politique rek askan bi dañ leen fàtte nañu xeex kii nañu dóor kii nañ def kii moi laa damay nee ni que am nañ toor def ko teguñu ko ci benn yoon te loolu population bi ñoom dinañ ko juger seen bopp. ok buñ liree que ni li nga xamante mooy plateau médical bu Sénégal dafa xaaw a nërmeelu depuis Covid-19 ba tey est-ce que en tant que femme politique teewal jigéen ñi Pastef fii nii ci commune bu Ouakam est-ce que doo si jàngee ne lu bëri newul lu suñu borom teg mais ci coobare doomu aadama la tey da ngay gis
est-ce que mën nga ñu tiiral que ne maanaam du souvent kujju politique bi nga xamante ne su mënoon état bi day xeer di lajj lépp lu jëm ci médecine mais aussi état bi tamit maanaam à tout moment li nga xamante ne mooy opposition bi duñ ko yéene mu réussir ci ay affaires techniques médicales am dans ce cas où se situe la vraie responsabilité. waa responsabilité bi moom mënuñu ko situer que lu dul si ñi ko yore tey. tey ñi yore Sénégal ñi ñu dénk sunu bien dénk leen sunu lépp. plateau médical bi. su demee nii yëpp mënuñu ko jiiñ opposants yi la wala ñoo koy xeex parce que et de toute façon. ñoom amuñu ci benn intérêt. amuñu benn intérêt nee ni que dañuy toog askanu Sénégal. que waruñu mën a faju et de toute façon système sanitaire. depuis toujours ci Sénégal depuis que ñi fi nekk yéeg système sanitaire Sénégal moom ku xool xam ni muy demee dara doxu ci. muy plateau médical bi manquement yi bëri na. et c'est vraiment dommage lu war loon mu nekk parce que dire que moyens yi nekku feex yooyu man damay nee ni ko loolu ay wax yu naxa sa kandang la. ñoom li ñuy jël di koy dugal feneen suñ ko dugaloon ci plateau médical bi man je sais que plateau médical bi dina dox ci Sénégal man xam naa ni que am naa yàqin ni que am nañu médecins yi gën ci bokk nañ ci ñi am médecins yi gën ci àdduna sous région bi dañu doon ñëw di faji ci Sénégal léegi bu dee Mauritanie bii walla nga dem ci Gambie bii foofu la ñenn ñi di dem di fajoo dégg nga te alors que ñun suñu plateau médical waroon na mën a romb fii avant man je me rappelle ay at ci gannaaw ñoom dañ doon jóge Mauritanie di ñëw di fajoo fii lañ doon fajoo mais léegi ñëwatuñu faju fii parce que ñoom léegi ñëw nañ ba dépassé ñu donc loolu man damay nee ni que mënuñu ko jiiñ opposition bi dañ koy jiiñ ñii fi nekk tey te ñu dénk leen suñu yëpp te ñoom suñu wér-gu-yaram soxalu leen et dañuy déplorer di gis yenn yi récemment rek maa ngi suivre benn waay mu ngi nee ni que moom doomam dafa feebar bi mu demee kim fa fekk naan ko ndax Sonko nga wala APR nga mu ne ko man sama carte ku ma neex laa koy votel man Sonko laay votel mu ne ko kon de dina tar ci yow et nan la mujjee doomam bi ci la jógee génn àddina par rapport ak peut-être que ñàkk toppatoo yàlla rek a xam lu fa xew mais wax yooyu rek moo ci warul woon en tant que médecin boo xamante yow da nga waat ni que di nga faj nit loolu da nga koy sauver donc man je trouve anormal que ngay dem ba di laaj nit appartenance am politique pour di ko ciy mën a je dis bu dee waa ji ni mu ko waxee da ko bu dee ni mu ko expliqué ni mu ko waxee noonu la demee da ngay gis ni que peut-être que appartenance politique am moo tax ñu négliger ko su dee noonu la demee et loolu man mënuma ko rafet bu dee tamit plateau médical franchement mënuñu ko ji ñoo xamante ne dénkuñu leen dara ñi ñu ko dénk ñooñu la ñu war a wax nañu defaraat plateau médical système sanitaire Sénégal en général dara doxu ci les députés de l'opposition yi nga xamante ne dañ daal di féete ci kujum politique bi est-ce que tamit newul dañuy def chamboulement maanaam def buruxloo bu ko defee ñu politiser la chose pour dire que dañuy criminaliser wu seen bopp pour jël pour daal di leen jural yërmande ci askan bi parce que bu ñu tëbee ba li nga xamante ne dañuy dugg ci période boo xamante ne jàmm la laaj période boo xamante ne waruñu gis benn bavure mais ñoom di fee gisuñu fi benn député boo xamante ne il est du pouvoir mais ay opposants député bu ñu dajaloo ne dañuy seeti soi-disant benn hôpital est-ce que loolu tamit gisoo ci benn regard politique non du tout mais loolu mais ñoom li tax ñu teg leen foofu ci hémicycle bi loolu la teguñu leen fa quand même pour la fa xewoon pour que loolu di fay xewaat rupture la ñu wax mais lu fa teree dem ñi nga xamante ne mooy les députés de l'opposition pouvoir les députés du pouvoir autant pour moi waaw parce que nekkuñu def seen liggéey ñoom dañu foon dañu war a toog assemblée pour toog lu Macky wax ñu ne wii lu neex Macky neex na leen lu neex opposition naqari na leen ñoom ci logique boobu la ñu toog maintenant nag bi ñu waxee rupture ba yeewi askan bi ñëw ñu tànn ay député yoo xamante ne toogaluñu Sonko toogaluñu Khalifa toogaluñu kenn population bi sénégalais la ñuy toogal c'est-à-dire tey bu président Sonko ne boo leen demee voté leen ma lii wii ñoom bu ñu trouvé que arrangé na population sénégalais bi dañuy voté wii bu ñu trouvé que arrangé wu leen ñoom noonu la ñuy def ñun député yooyu la ñu soxla et d'ailleurs loolu lañ doon xeex combat boobu lañ nekkoon rupture boobu donc ñooñu tey bu ñu nee ni que dañuy jóg di dem di càmbar li moomeelu Sénégalais yi c'est tout à fait normal maintenant nag dire que dañ leen koy tere ñi leen koy tere ñooñu ñoo nekk ci logique u ay politique
yore seen yat dóor comme d'habitude rek. ok mais man je trouve que ñoom si seen ñu ngi seen. ñu ngi dellu si yow di fàttali ne dalal nañ fi keneen koo xamante ne nag dafay yëngatu ci wàllum activisme activiste la nekk fii di xeexal réew mais aussi ñu ràññee ko ci commune Ouakam dañu ñëw ci moom yow tamit muy madame Gabin dinañ ñëw ci li nga xamante ne mooy journée de don de sang bi ngeen war a amal ngir wax si bu baax a baax ñu ngi lay nuyu ba baax a baax Dieng Gueye di la dalal ci biir plateau bi. donc maa ngi leen di remercier yéen waa Jama TV di wax asalaamaaleykum asanu Sénégal gi yëpp rawatina ci gox bi ñu nekk muy Ouakam donc xam nga tey ji dañuy confondre lanceur d'alerte ak activiste ak liveur ak facebooker mais selon ñun li ñuy def mooy li nga xam ne moo amal njëriñ population bi disons que ne buñ ko jàppee activisme la suñ ko jàppee doomi réew mi la suñ ko jàppee doomi gox bi la mais en même temps maa ngi lay remercier bu baax monsieur Diouf sa invitation bi maa ngi koy rafetlu it mais dañ lay kii tey de dañ lay amende parce que je sais pas ndax circulation la ou pas mais vous êtes venu en retard quoi. Wow. Mais bref bu ñu paree ñu lijjante ko ci suuf quoi. Tey comme première question comme yaa ngi door a ñëw tamit day baax nga wax ñu sa xam-xam ci li nga xamante ne doon na actualité ñu ci biir réew mi mu jëm ci plateau médical boo sukkandikoo ci région de Diourbel ñoom nee nañ lépp luy wàllu médecine ñoom sentiruñ ci seen bopp parce que y a des insuffisances totales. tey boo seetloo milliards yi nga xamante ne dañ koy def ci biir maanaam depuis Covid bi à tout moment ñu def benn remaniement ministériel di ñu xamal ne maanaam tout sera bon d'ici quelque temps te ñuy sentir ay ralentissement à tout moment qu'est-ce qui pourrait expliquer ça en tant que lanceur d'alerte que vous êtes. waaw donc comme ni ñu koy waxee gis nga àddina mooy bu ñu ne dañ la dénk benn secteur mooy comme secteur médecin wala secteur hôpital wala secteur plateau médical lu mu mënti nekk rek mais dafa am laaj loo xamante ne foofu la Sénégal toll mooy tey jii nii gox bu nekk war na am plateau médical boo xamante ni dara manqué wu fa mooy niveau bi dafa war a yéeg pas ay centre de santé donc Sénégal ci boppam moo dépassé centre de santé donc bu ñu xoolee fi ñu jógee ci Covid bi ñu jógee bu ñu xoolee ci Covid bi rek ñu xam ne suñu plan sanitaire dafa des lu bare bari te man mënuma wax li xew Diourbel mais damay jël exemple fi ma dëkk ci Ouakam mooy tey jii nii ñun lan mooy problème Ouakam mooy tey am nañ problème hôpital parce que tey dig nañ ñu hôpital dig nañ ñu centre de santé yow ci message yi ngay dégg ñu koy véhiculer tey jii nii xamoo hôpital nga am xamoo centre de santé nga am mais selon dara taxawul mais tey bu doon lu ñu gënal askanu Sénégal gi yëpp mooy fu nekk dinañ fa implanté benn hôpital wala centre de santé wala poste de santé parce que loolu lañ xamoon quoi disons boo defee en arrière tuuti jamonoy PS mooy gox bu amul centre de santé am nga poste de santé donc kan moo ñu jiite réew mi donc mooy Macky kan moo yor plan sanitaire Macky donc lépp lu xamante ne dañ koy xaar donc tey ci moom lañ koy xaar mais duñ ko xaar ci opposition wala ñu koy xaar ci kilifa yi nga xam ne dañuy yor bonne volonté yi nga xam ne dañuy renforcer plateforme médicale bi kese mu daal di am solo tey li ma bëggoon xam parce que da nga jël en référence li nga xamante ne moom mooy commune bu Ouakam tey souvent dañuy gis depuis bu ñu génnee ci li nga xamante ne moom mooy élection municipale yi selon des dits dañuy wax ne maanaam diw mi ci opposition bi la bokk maanaam bu ñu ko dénkee commune bi du si mën a dox dara diw mi si pouvoir la bokk kooku moom la ñuy yàkkamti pour ñoom maanaam ñu daal di koy dénk commune boo gisee ñi nekk ci pouvoir bi sax dañuy gën a am yaakaar tey je vais prendre en référence ki nga xamante ne moom mooy le maire de la commune de Ouakam tey yàlla def dafa allié wu ak le président de la République boo taxee fii comme je ne dirais pas activiste lanceur d'alerte ou pas yow est-ce que na mën a comprendre tamit maanaam malgré tout cela mu jël ay risques ñëw en faveur du président ñuy sentir ay manquements ci biir Ouakam. waaw tey jii comme ni nga koy waxee moom mu jël ay risques nga wax. donc peut-être bi muy jël risque. Ouakam moo taxoon muy jël risque. mais selon comme ni ñu koy waxee rek moom xamoon na li fi xewoon. avant élection locale yi.
mooy ki fi nekkoon ak pouvoir ñoo àndoon. donc lépp loo xamante ne diggoon nañ ko ki fi nekkoon moom peut-être dig nañ ko mooy lan lañ ko dig stade lañ ko dig terrain de football juma mais loolu yëpp bi ñu ko diggee boobu ba léegi est-ce que gis nga benn jéego boo xamante ne mu ngi ciy avancé wala mu ngi ciy liggéey bu dee hôpital bi demul bu dee stade bi dem nañ ba dernier moment ñoo xam ne naxe mbaay. mais est-ce que on n'est pas encore dans la phase théorique avant nga ñëw ci mise en œuvre bi. non. parce que pour man théorie dañu war a dépasser théorie quoi parce que xam nga lu tax ñu war a dépasser théorie parce que léegi dañu toll foo xamante ne dañu toll situation dans les besoins lañ nekk. mooy tey waratuñu toog di xaar mooy tey damay ànd ak état dafa may liggéeyal mënuma liggéeyal ma demal sama bopp mais moom bi muy dem dafa àndoon ak moom pour liggéey mais tey jii liñ ko ci diggoon yëpp mënul taxaw mu ne waaw ak am lii lañ ma diggoon wala lële donc loolu yëpp la faute à qui. ok mais aussi foofu la ñuy ñëwee sax di fee nga ne la faute à qui est-ce que gisoo ne dafa am benn maanaam benn je ne dirais pas loo xamante ne daal dafa jëm ci lu laal àdduna bi lépp parce que tey ci li ñuy gën a tiitaroo ci que ne dañ koy xaar ci le maire dafa bokk ci hôpital bi. hôpital. après fi crise sanitaire bi fi mu toll est-ce que loolu tamit gisoo ne day indi des gaps des insuffisances pour mën a jëmal li nga xamante ne ñëpp ñu ngi koy xaare le président de la république mu awale ko ci monsieur le maire. waaw ok comme ni nga koy waxee crise sanitaire bi. moom nga wax. ak lépp loo xamante ne gap la pour mu war a jaar ci président Macky Sall exemple. donc tey jii nii Wakaam fi mu toll. dafa waroon dépasser étape bi mu toll nii. parce que man du ma ñëw ne la kaay jàppale ma wala kaay ñu ànd ma defal la lii ak lii bu fekkente ne li ñu communiqué askan Wakaam yëpp di ko dégg mooy li nekk mooy kaay jàppale ma la kaay ñu ànd nga jàppale ma defal la li nga xam ne moom la Wakaam soxla mais Wakaam li mu soxla boobu 12 ans yaa ngi koy dig Wakaam fukki at ak ñaar yaa ngi koy dig Wakaam mosul gis dara loo xamante ne nii jóge na ci yow ñëw ci moom ci li nga koy dig bu dee stade gisu ko bu dee juma gisu ko bu dee terrain de football gisu ko donc mais est-ce que yow tamit jàppoo ne buñ nee liggéey rek ci at la war a tënku pour pare parce que xam nga ki nga xam ne dafa teg ay mandaam ñii ñu ngi naan mu ngi xaar beneen mandat consort loolu c'est une procédure quoi non xam nga promesse ak loo xamante ne c'est acquis bokkul tey ñoom waxuñu promesse xam nga promesse mooy da ngay ñëw mën a la dinaa la defal lii mais ñoom dañu taxaw ñu yuuxu ne c'est acquis donc c'est acquis mooy loo xamante ne téye nga ko say loxo ba pare donc li nga téye lan moo ci des réalisation moo ci des donc bu fekkente ne réalisation amu fa donc lan la ñuy wax an li ñu duggoon waa Wakaam an li mu leen waxoon parce que biñ koy fal dañ ko fal pour nekk ci ay besoins Wakaam nekk ci ay situation yoo xamante ne nii situation yu catastrophe la moo taxoon gars yi bëgg changement donc selon bu changement amee donc moom avant muy relier di dem lii nga xam ne mooy liñ ko dig da ko waroon téye ba noppi doo relier dem mais yéen en tant qu'activiste que vous êtes lan mooy si comme da ngeen ne vous êtes des lanceurs d'alerte ñëw ci média rek c'est un lancement d'alerte mais lan moo si seen taxawaay lu weesu live li ngeen di def ak lu weesu télévision yi ngeen di wuyu non bu fekkente ne dafa am taxawaay bu ñu ci war a mën taxaw xam nga mooy lan mooy li mu ñu dig wala li mu ñu ne dañu koy jox nañu ko jox ñu téye est-ce que message bi yéen a ngi koy passé est-ce que mu ngi décoder le message mais décoder message bi moo tax tey jii nii mënuñu la wax ne terrain de football bi fii la message bi di jàll moo tax mënuñu la wax ne terrain de football bi amul kenn koo xamante ne yaa ngi nekk adjoint maire wala nga nekk ci côté maire ku la mën a wax ne terrain de football bi fii la ñu koy war a def mais sono bu dee jumaa ji moom am na loo xamante ne nii yàgg na fi am mooy promesse yoo xamante ne daana ñëw mu joxe loxoom donc am na loo xamante ne ñun ñi xam nañ ne boog dugal na ci loxoom mais du moom moo koy liggéey yow xam nga lu état di liggéey ak lu état liggéeyul waaw ok pour toute une dernière question laataa mooy ñëw ci madame Gabé maanaam doon activiste du caaxaan lu rëy la maanaam nekkul ne ñëpp a ko attan tey buñ demee ba dañuy dégg Wakaam lii pare na lii parewul dañuy nax du fi amee mise en œuvre bi dañ koy xaar est-ce que yow mos nga jël jéego wala si kuréel bi nga bokk jël jéego dem ba ñi nga xamante ne ñoo ŋànk mbir mi pour nga am des informations réelles nga mën a xam à partir de là temps bii lay commencer am temps parce que homme public nga te lépp looy maanaam wax askan bi que ne pare naax parewul na fekk nga am ci tamit ay firnde yu wóor
waaw comme ni nga ko waxee léegi gis nga bu fekkente ne da nga ne dama war a dem dama war a dem ñoom à seen côté pour ma xam li nga xam na travaux yi commencé na wala kañ la war a commencé wala kañ lañ ko war a jeexal mais tey jii nii bu fekkonte ne yow bëgguloo audience ak maire ñu mën a wax mais tey man lu ma mën a def mooy tey jii lancé naa sama audience ak moom tey jii son directeur cabinet lan la ma wax bindal donc man am na foo xamante ne nii bu ñu fa tolloo comme nga ne yow lanceur d'alerte nga mais waroo di bind sax pourquoi ngay bind mais tey jii xam nga tey boo bindee peut-être yow li ngay bind ñoom fañ ko mën a yóbbu yow mënoo fa yegg donc li la war mooy yow da nga bëgg ñëw verbalement audience laa bëgg audience verbalement nga mën a après ñoom ñu xool nan la ñuy daté ak nu ñu koy calculer ba yow nga am audience ak ñoom léegi beneen citoyen simple lambda bu ñëwee après moom day bind non beneen citoyen simple lambda bu ñëwee day bind wala ça dépend rek ci ñoom kon yow booy et cetera 75 francs ngay fay keneen bu ñëwee fay 250 bokkul ba léegi si parce que ñu ngi ñëwaat ci yow baa ngi dem ñëwaat am na solo bu baax a baax mbokku téléspectateur ñiy bëgg a àddu mën ngeen woote ci numéro bii di 78 116 82 38 en direct mën ngeen woote tamit ci li nga xamante ne def seeni commentaires à travers les différentes plateformes dañuy daal di dolliwaat si yow madame Gamé gannaaw bi nga xamante ne bu ngeen amal benn journée don de sang boo xamante ne li ñu si gën a soxal mooy lan moo leen poussé si loolu parce que dañ doon gis souvent société civile bi ñoo doon amal li ni mel tey bu ñu demee ba parti politique daal di sos li ni mel day baax ñun ñu xam lan mooy la vraie motivation de ça. D'accord, Cheikh Di Pastef moom ku xam Pastef les patriotes don de soi sa patrie d'abord mooy sunu kii donc ñun lépp lu ñuy def rek dañ koy delloo ci askan bi d'abord combat bi yëpp askan bi la sénégalais la donc def sunu don de sang ñun du njëkkee si ñun parce que ci sunu leader la njëkkee dañ koy organiser souvent et partout ci Sénégal peut-être ñun nag parti Pastef bi pour la première fois fii ci Ouakam ñu koy def mais patriotes yi dañ koy def un peu partout ci Dakar ci Sénégal sunu président nag moo ko jiitee ak ñi mu ànd ñëpp sunu leader yi ñoom dañuy dem centre transfusion sanguine foofu di fay maye deret pour di provisionner banque de sang yi ba pare aussi tamit loolu dafa devoiru citoyen bu ne bu ko mën la citoyen bu ne bu ko mën sauver des vies le devoir citoyen bu ne parce que banque de sang yi warul manquer loolu moom dañu war tout le temps toujours di koy provisionner muy am ndax jigéen ñu wéru ñi bu ñuy accoucher drépanocytaires yi ñii di def accident am na tant d'autres maladies yoo xamante ni dañuy soxla deret donc ba ci ki koy maye sax na xalaat un jour yàlla tere dina ko war a mën a soxla effectivement voilà donc bu ñuy sóor yooyu yëpp rek dinañ xam ni que nécessité la te lu ñu war a def la kantaan ak ñun Pastef les patriotes loolu moom dafa yàgg si ñun ok comme responsable Pastef bi nga doon peut-être di nga mën a àddu ci question bii di ñëw maanaam li nga xamante ne nombre de postes yi ngeen soxla gannaaw bi ñu bëggee xam ñaata la par estimation parce que mën na ñàkk fekk ne di ngeen fa yegg wala ngeen weesu ko mais par estimation nombre de postes yi si ñaata la war a toll beneen bi mooy est-ce que da ngeen préférer li ngeen di am ci nombre de postes mu servir la commune wala c'est au service de tous les Sénégalais. waaw nombre de postes moom minimum bëgg nañ 100 sinon plus waaw minimum bëgg nañ 100 maintenant nag li ci des moom lu ñu am nu mu gën a bëree rek voilà mu gën a baax aussi tamit cible yi sénégalais yëpp la voilà parce que ñaanuñu yàlla sax nit ñi di koy soxla bu doon suñu sagu ñëpp di wër ñëpp vraiment di am santé boo xamante ne duñu soxla deret wala yeneen parce que da di des fois feebar yu doy waar mais nag buñ ci tolloo moom du pour Ouakam-waay rek pour sénégalais yëpp ak fu ñu mënti nekk ci Sénégal ok mais si loolu noonu gannaaw nombre de postes yi ak ngeen bëgg servir tout le Sénégal souvent am na ñoo xamante ne dañuy def maanaam je ne dirais pas fuite de responsabilité mais dañuy bañ a def lépp lu jëm ci don de sang parce que même si c'est des rumeurs c'est bon de tenir ça en compte dañuy wax ne ñii dañuy def benn li nga xamante ne mooy don de sang mais après dañuy finir jaay affaire yi wala yoo xamante ne la voie normale duñ ko ci awal. en banque de sang yi ñoo koy jaay wala.
je sais pas maanaam ñi parce que bu dee ñun ñi koy organiser moom bon ok. je ne crois pas parce que déjà boo koy joxe dañ koy jël duñ ko jël rek jaay ko noonu foog d'abord ñu yóbbu ko laboratoire tu vois def ci yi ñu ciy def yëpp xool liñ ciy jël li ci baax ak li ci baaxul donc ñun mënuñu am jël ko pour jaay déjà mais fa muy yegg ci loxo ñi muy dem aussi gëmuma ko ok voilà gëwuma ni vraiment dinañu def loolu parce que ñun bu ñu ko mënee di def gratuitement di koy maye droit civisme la voilà dafa war lu war la devoir la pour citoyen bu ne bu ko mën te nga wër donc mënuñu ko def joxe ko ñu koy jaay loolu moom vraiment du lu rafet mais nag man dama rafet njort que mësuma ko dégg te loolu du am maanaam du maa ngi nuyuwaale madame Ndiaye ok mu daal di am solo mais aussi tamit boo wootee war a jël toutes les dispositions pour ñu wuyu si la parce que woote gisoo kenn tamit jamono ji fi mu toll est-ce que dox ngeen ci communication bu mot ba nga xamante ne parce que comme affaire politique la tamit tëgg ko ba pare à la fin nga gis ne gisoo fa dara après image yi daw ñu foog ne remplir ngeen seen mission te fekk kenn ñëwul est-ce que dox ngeen ci communication bu mot ba estimer que ne lii dina war a mën a ne et yéen a ngi siy séntu ay nit. si déjà moom bu ñu compter ci patriotes yi rek yi nekk fii ci Pastef Ouakam rek xam naa sama frère dina ñëw moom xam naa moo fay jiitu bu ñu compter si ñooñu rek man dama jàpp ni mun nañ atteindre li 100 yi ma wax yi mooy li gën a tuuti ci liñ yaakaar am 100 yi ma wax 100 poches yi moo gën a néew ci li ma yaakaar ci mun nañ ko am ñu daal di ñëw ñu jël benn mbokku téléspectateur bu bëgg a addu émission bi salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñu ngi lay nuyu foo dëkk noo tudd ak fooy woote. maa ngi leen di ziar bu baax man tur bi El Hadj Malick Gueye la. maa ngi dëkk Ouakam nekk secrétaire général Pastef Ouakam. waaw di leen nuyu di leen ziar bu baax. déjà di nuyu madame Gabin. ki nga xam ne mooy responsable mouvement jigéen Pastef Ouakam. di ko nuyu di ko ziar bu baax di ko féliciter également ci taxawaayam fii ci Ouakam. ak engagement bi nga xam ne am na ko ci parti Pastef les patriotes. waaw di nuyu aussi co-débatteur am bi. daanaka li ngeen développé am na solo trop. waaw te yàlla dafa def ma yem wax question bi nga xam ne yaa ngi koy laaj à propos ñi nga xam ne dañuy maye seen sang. ndax dañ koy jaay wala duñ ko jaay. man dama ci am benn expérience personnelle. mu di bon damay def ay prestation de service sans transfusion sanguine. bis dama am sam benn xarit boo xam ne papam dañ ko waroon opérer. léegi bi ma woowee mu ne ma papam dafa soxla woon 2 poches de sang. léegi ma ne ko puisque sa pap daa soxla woon 2 poches de sang. donc il va falloir mu am benn bon boo xam ne hôpital bi moo koy bind. bu ko bindee ñu yóbbu ko sans transfusion sanguine léegi ñoom ñoo war a am benn ñoom ñoo war a habilité pour joxe sang bi. léegi bi ñu ko bindalee bon bi ba pare mu ànd ak benn ambulance. ñoom ñu dem sans transfusion sanguine. léegi balaa boobu man aussi dama woowoon major bi ma expliqué ko ne ko man kat dama am sam benn mbokk boo xam ne dafa soxla woon ay poches de sang. parce que papam dañ ko waroon opérer. léegi mu laaj ma groupe bi ma jox ko groupe sanguin. après mu ne ma ok léegi bu ñu indee bon bi rek léegi moom dina ko jox major bi en personne. yàlla def bi mu ñëwee ba foofu noonu. puisque ambulancier bi moom moo am droit. pour mën a récupérer sang bi. les ambulancier bi dem joxe bon bi major bi jox ko ñaari poche. gis nga major bi mu ko joxee ñaari poche xam nga lan la def. dafa dem ci sama xarit bi. ne ko waa dem naa jox nañ ma poche. waaye poche bu ne ñu ngi ma ci facturer 10 000 imagine. donc c'est l'ambulancier qui a fait ça. alors que moom bi muy dem récupérer ji sang bi. bon kese la joxe ñu jox ko sang. donc imagine. léegi bi mu ko waxee loolu léegi mu wax ko sama copain bi ne ko. joxuma la dara parce que déjà balaa may ñëw fii am na kenn ku ma woo. léegi copain bi ne ambulancier bi léegi xaaral ma woo ki nga xam ne. moom moo fi nekkoon léegi mu woo ma. bi mu woowee mu expliqué ko ma ne ko kooku noonu. li mu def noonu du dëgg di yoon. ma ne ko passe ma ambulancier bi. mu jël téléphone bi di ko jox ambulancier bi. ambulancier bi dee ne du laal téléphone bi ne ko noo garaaw. léegi xoola à travers cet exemple.
ñenn ñi imaginer cas boobu bu fekkoon ne ki nga xam ne moom lañ jox 100 bi moom wax nañ ko ne ko non da nga war a joxe 10 000 wala 20 000 moom puisque papam daf ko soxla vite fait mu jël xaalisam mu joxe léegi après qu'est-ce qu'il va dire danaan ñun dañuy jaay 100 bi effectivement et pourtant il y a une personne très mal intentionnée boo xam ne moom moo ñëw def action boobu donc juste loolu dafa nekk benn exemple boo xamee ne ñu si bëri war nañ si bàyyi xel. et c'est surtout banni par la loi li nga xamante ne mooy CNTS maanaam ñoom ñooy la voie légale et normale pour jël lépp lu jëm ci maanaam deret di ko maye mais à part cela boo ko jaayee rek loi da lay daal di nërmeel moo tax c'est bon ngay xam ñan ngay say partenaire si ban angle ngay defee li ne mel. exactement raison pour laquelle tamit nit ku ne yow bu fekkee ne da ngay def jaamu yàlla si don de sang yow daal defal sa wareef rek fépp foo gis nit ku baax am na nit yu bon yu fa nekk mais nag synthèse man mi nga xam ne yàlla def na ma nekk fa mësuma gis nit ñëw génnee xaalis ne dafay joxe ñu door ko joxe poche de sang et que tamit may woo képp koo xam ne mës nañ ko def am nga obligation nga dem nga dénoncer loolu donc loolu moom amul man de mësuma koo gis franchement donc nag loolu lañ amoon comme participation pour ne pas abuser de la parole donc di sant bu baax a baax jigéen bi nga xam ne moo toog foofu noonu muy madame Gabin en tout cas macha allah jigéen la jàmbaar la patriote dëgg la président Sonko rek lay waatee ñeme naa joxe bakkenam ngir président Sonko loolu moom mën nañ ko seedal donc di ko ñaanal wér ak gudd fan yàlla mottali yéeneem yoot mottalil ko doole pour mu yeggal mission am si biir mouvement jigéen Pastef Fokam ok ñu ngi jégal bu baax ok merci beaucoup on est du tout content jërëjëf am na solo bu baax a baax dañuy daal di wéyal waxtaan bi ñëwaat si ki nga xamante ne moom mooy Dieng Gueye tey liñ bëggoon xam la plupart dañuy gis au-delà que maanaam xam nañ ne bépp politicien citoyen la mais tey li ñu gënoon gis ci maanaam réew mi ak ci li nga xamante ne mooy ci domaine don de sang ay souvent ay activistes wala li nga xamante ne mooy ay citoyens ñoo xam ne si partie civile bi lañ bokk lañ daan gis ñuy def li di mel tey bu ñu demee ba parti politique yi daal di sóobu ci biir ay don de sang lu mel ni parce que ay acte social la quoi tey ban lecture nga siy am instant bi dañu am benn tendance bu vice versa ou yow gisoo ne affaire bi moom noonu la demee exactement. non man dama koy rafetlu. parce que xam nga lu tax ma koy rafetlu. parce que tey jii nii nit day feebar. comme ni ñu koy waxee soxla 2 poches wala mu soxla 3 poches. donc tey jii bu fekkente ne banque bi amul banque de sang bi amul. donc léegi kooku feebar fan lay jëlee deret donc kii dem di ko maye volontaire bi. kooku dañ koy rafetlu li muy def. comme ni les femmes Pastef tey jii nii. tey initiative bi ñu jël. mais initiative boobu waxuma la politicien sax mais ku dul politicien sax da nga ko si war a jël exemplaire. yow boo toogee nga dégg na ñu ngi maye. da nga war a jóg nga dem maye ci. parce que tey mën nga ko soxla. tey mën nga ko bañ a soxla. mais ëllëg. xamoo ndax di nga ko soxla wala doo ko soxla parce que àddina moo tëradee noonu. dañuy dem nii rek mais kenn wérul. donc le fait que nga gis bonne volonté ku nekk ñëw di maye. donc yow mu wër mooy. sa état de santé may na la ko. da nga war a jóg dem maye ji. ok mu daal di am solo bu baax mbokku téléspectateurs yi képp ku bëgg a woote ci émission bi mën nga woote ci numéro bi la di 78 116 82 38 78 116 82 38 tey maanaam bu ñu ñëwee ci beneen question mais laata loolu dañuy wax ne tamit ñu nekk ci YouTube beeg Instagram bi mun ngeen dugal seeni kër c'est la meilleure façon de nous sponsoriser. tey dañuy dugg ci beneen angle boo xamante ne ça concerne la commune de Ouakam proprement dit li nga xamante ne dañ commencé gis ay eaux usées yoo xamante ne je ne dirais pas faral lu ñu woon di ko gis mais yàgg nañ dégg koñ bële yàq njàpp la tudd wala koñ bële toj njàpp la tudd parce que peut-être anam ñu jéggi day fay nekkee tey booy dem diw di wàcc. keneen ñëw ñuy am espoir mais ñuy dem ba si biir da ngay am benn désespoir loolu noonu maanaam dëkk benn tëddee stratégiquement ba mënuñ ko defar wala sentiroo si en tant que activiste ban responsabilité la si politique yi war a am. non responsabilité bi si politique bi am xam nga mooy lan mooy comme eaux usées yi.
mooy boo xoolee tey. sans autant nga jël lépp tamit maanaam daal di koy weer ci nguur gi tamit. tey eaux usées bi boo xoolee. mooy li nga xam ne moom la maire bi ñëw moom la hérité. parce que xam nga lu tax ma ne la moom la hérité mooy boo xoolee kii fi jóge moo fi nekkoon. donc tey jii ni moom bu ñëwee mu hérité loolu. chaque jour am na sax secteur yoo xamante ne daawoo ko gis ndox mi di bal. mais boo demee ba gis secteurs yi yëpp ndox mi di bal. mais ñëpp ñoo yuuxu. tey kii nga xam ne activiste la yuuxu na. kii dul activiste yuuxu na. kii nga xam ne day portable am la yor rek. yuuxu na mais bu ñëpp yuuxoo. dernier moment ñu gis tout dernier moment mu ngi changé aigu yi. mais Wakaam li mu soxla xam nga mooy lan. mooy ci biir kër gi d'abord. ok donc boo seetalee ci biir kër gi. sa regard. yow nga xool li fay dem bu baax. donc foog naa ne mbedd mi du fat. ok tey mu am benn journaliste bu Amina Khatab de la RTS lim daal di bind démb muy que ne le précédent maanaam ki fi nekkoon gën na fuuf maanaam ci ki fi ne te da koy assumer vis-à-vis ci li nga xamante ne mooy propos yooyu yow ban lecture nga def ci boo jëlee maanaam première arrivée de l'ancien maire ak ki nga xamante ne moom moo fi ne. waaw mais dama koy rafetlul kàddu. parce que nit ku nekk sa point de vue nga am. moom point de vue mooy. li fi nekkoon. moo gën fuuf li fi nekk tey. xam nga lu tax mu wax ko. parce que image Wakaam bi moom moo tax mu wax loolu. mais tey bu fekkonte ne eaux usées yi. bu fekkonte ne centre de centre bi. mu ngi fi. peut-être du wax li mu wax. mais li mu wax nii il a parfaitement raison. parce que ñun ñëpp loolu la ñuy wax. ki fi newoon démb moo fi gën ki fi tey nekk tey jii nii. ok ça veut dire tey tamit bu ñu jëlaatee li nga xamante ne mooy critique maximale bi municipal bi di jot ci côté eaux usées la li si gën a fës jamono ji est-ce que loolu dafa tekki ne yeneen buntu yëpp fattu na. waaw man moom du ma ne. eaux usées bi laay def critique maximum déedéet. non li ñuy gën a dégg. li ñuy gën a dégg parce que loolu la ñuy gis momentanément mu doon loo xamante ne. ok man bokk. man li ma gën a yitteel xam nga mooy lan. mooy ku feebar faju mais nit ñi actuellement nekkuñu di hôpital faju bi bu ñu feebaree nañ ñu wax kañ lañ koy démarrer. mooy Ouest Ouakam. dafa soxla stade bu muy recevoir. stade municipal mu ngi fi. entamé woon nañ travaux yi lan moo ko bloqué mais ñun waa Ouakam ñoo ko bloqué. mais ñun waa Ouakam li ñu bloqué ñun rek ñoo ko mën a décanter. ci ban anam exactement te moom ban anam. mooy ki fi nekk tey actuel maire. mooy unité bi muy woote. unité bi muy wootee. comme bu fekkente ne da nga ne unité ngay woote. donc tey jii nii waruñu toog 2 mois sa stade bi du démarrer bu fekkee ne fonds commun yaa ngi fi. waruñu toog 1 mois stade bi du démarrer. même buñ koy def aire de jeu. ñu def ko aire de jeu US Ouakam di footballé. même booy jël podium nga loué podium. nga loué podium US Ouakam bu waree recevoir mu recevoir fii. recette am des ci biir Ouakam. ok mais ci unité boobu kon dañ ciy dégg ne système 159 bi mu lancé woon da nga jàpp ne daf ci faussé totalement. waaw 1 bi daf ko faussé. léegi 5 bi loo si. non 5 bi mooy mandat 5 ans. ok am na solo bu baax a baax dañuy daal di ñëw dugg nag ci beneen actualité tey temps bi daf ñu xoj boo xamante ni sax dañoo xaaw a maanaam jël émission bi def ko mu rétrécir liñ bëggoon waxtaanee yëpp gëm naa ne pour mu xaj si dafay xaaw a métti trop ba tax na dañu ñëw dugg ci benn point boo xamante ne ça touche à un jeune journaliste du nom de Pape Alé Niang di naataango journaliste boo xamante ne ñi nee nañ dañ ko jàpp ci anam yoo xamante ne dadul yoon ñi nee nañ ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñi ko interpellé rek dañoo basé wu ci li nga xamante ne mooy dans une loi au Sénégal tey lan mooy doon sa première réaction en tant que femme bi nga doon en tant que citoyen sénégalais bi nga doon nga gis même presse occidentale bi dañuy titrer wala ñuy def des plateaux spéciaux ci ki nga xamante ne mooy le journaliste Pape Alé Niang est-ce que gisoo ne démocratie bu Sénégal dafa jëm ci nërmeelu ou yow da nga bokk si ñi nga xamante ne la loi a toujours fait son travail. La loi a fait toujours son travail moom. loolu defe naa xëy na Sénégal bi ñu nekk nii. bu futur bi lañ ko wax mais du bi ñu nekk nii.
ndax injustice moom Sénégal justice moom dafa nërmelu déjà man loolu laa. et quant à Pape Alé injustice bu mat sëkk lañ teg ci kawam. Pape Alé journaliste la. droit d'expression fan lañ ko teg. Pape Alé am na droit am ay sources am. léegi ñoom Pape Alé bu dul woon koo xamante ne ni que. peut-être que dañ koy tëkkale tuuti ak Pastef. tey lu moom c'est-à-dire tey Pape Alé fi mu féete. mun naa ne sax peut-être féetewu fa mais moom dafa féete ci dëgg il a toujours été comme ça ku ma sa suivre Pape Alé musul ànd ak pouvoir bu fi toogal leneen ci dëgg lay toog waaw bu jàppee ni nag ñii li ñuy nekkuñu ci yoon en tant que journaliste li ñu rafle lool nag ngeen baal ma mais tey moom wax dëgg ne yàlla des fois ci écœuré bu may seetaan télé di gis yenn façon journaliste man damay rus et j'espère que suñuy doom du ñu hérité de journalistes yooyu ok tu vois non attends bu ma dagg ndax li may wax dafa am importance je vous écoute l'autre jour maa ngi suivre benn kooku bon je sais pas xaw ma formation fan la jaar mais jaaxalam trop parce que déjà man mii rek du ma journaliste mais bu may wax aw ma problème wax du ma étouffé damay wax relax parce que li may wax dama ko gëm te li may wax xam naa tamit dama am yaakaar ni ci yoon laa ko teg te gëm ko mais bu dee yow da ngay wax di étouffé di fatt di yuuxu di tëb nekk ci plateau ay xale di lay xool say nawle di lay xool nga téye benn leader di wax parce que tout simplement tegoo ko fen parce que da ngay far wala je sais pas xaw ma lan laa ko mën a kii maanaam métier journaliste boobu ngay wax yow li ngay woote nekkoo ko est-ce que tu sais que man Télé Sénégal léegi bu may seetaan pour ne pas tudd yenn turu journaliste rek ñaar lañ à la limite bu bëree ba bëri sinon seeni invité ñoom laay déglu ñoom bu tolloo ci journaliste bi di wax man duma ko déglu parce que li muy wax pertinent wul ku mel ni Aïssatou Diop Fall di koy teg ci plateau muy wax lu ko neex ku ko neex kooku man xaw ma pertinence am fan la féete mais est-ce que fi nga teg sa logique j'arrive c'est une question vous avez le droit vraiment de nous donner des éclaircissements mais à tout moment ñu am émission ñu am question on va vous balancer ça quoi est-ce que droit bi nga am boo analyser librement elle en tant que journaliste tamit est-ce que elle n'a pas ce droit là parce que c'est la libre pensée quoi waa libre pensée la c'est-à-dire mooy comme Pape Alé mais tey ndaw soosu tey bu ma koy dégg di dégg yenn journaliste dañ ko bañal seen nawle journaliste alors que bu dee yeneen journaliste la ñu taxaw di wax même bu du sax journaliste gis nga liberté d'expression boobu dañ ko war a nangul sénégalais bu ne waxuma laax nag journaliste bi nga xamante ne du parce que féete na yow parti au pouvoir lu la neex nga wax saagakat bi na wax mais bu dee am na fu ñu lay xaw a rek tëkkale tuuti yow peut-être foofu nga xaw a far loo wax tey yat bi dal sa kaw Pape Alé injustice la ñu teg ci moom te Pape Alé kon ñoom pare li mu jox bu dee nee na moom moo jox Sonko li mu jox Sonko kon ñoom ñu ngi dëggal ni que information boobu lu dëggu la lu am la affaire bi complot la parce que sinon bu doon ni que dara nekku ci dëgg man gisuma mais yéen lan moo tax lu laal Sonko rek yéen complot ngeen koy santale gisuma lu war a tax ñu jël Pape Alé di koy tëj man par exemple tey kii bu ma waxee lii mu leer ma ni du dëgg mais nañ ko bàyyi mu dem donc ñoom li ñu ko tëjee c'est parce que xam nañ ni que Pape Alé li mu jox li que ay preuve la preuve yoo xam ne làmb daj la moo tax looloo leen metti looloo yëkkati seen xol ba ñu jël tëj ko maintenant am na solo li nga wax am na solo mais li ma bëggoon xam yéen na ngeen xam ne joxatuñ leen gëdd ci Sénégal non si ça dépend non yéen moom seen gëdd dafa nërmeelu attends maa ngi ñëw dafa nërmeelu waaw maa ngi ñëw voilà journaliste de valeur moom léegi dañ koy compter da ngay wax maanaam tey maanaam boo demee ci ab quartier sax nga compter fa maanaam juróomi juma am na imaam yi ñuy féetalee à gauche ak à droite loolu àdduna noonu la yàgg a tëddee moo tax ma ne la léegi yéen foo leen di teg ak nan ngay gisee maanaam Sonko chaque jour su waxee ñu ne am na dëgg Pape Alé Niang bu waxee malgré maa ngi koy soutenir à 100% bu waxee Pape Alé am na dëgg te justice bi nga xamante ne ci ngeen di yeewu à tout moment bu àddoo ngeen ne complot la quoi man loolu bëggoon naa si am lu leer comme éclaircissement. gis nga président Ousmane Sonko. bu doon la muy wax boobu ba léegi dara du ci dëgg. heure bi kenn du ko tëggal. liñ koy tëggal ay yu yëfu ñàkk fayda ay viol. fi Sénégal toll ñii ñaa ngi rafle ñii ñaa ngi xiif di bëgg a dee. ñuy toog ci ay débat yu ñàkk fayda yoo xam ne amalul njëriñ benn sénégalais. ay nit yoo xamante ne amuñu c'est-à-dire démb barki démb xamuñu leen fenn. maintenant gis nga président Sonko bu doon la muy wax yëpp dara du ci dëgg. kon duñ ko wutal benn complot. dañ koy jël rek jàpp ne ko coppet teg ko na le parce que ku vérifié ne ak waa ji dañ wax waaye man de bi ma koy suivre ba léegi ak sénégalais yi ñu koy suivre gis nga nag nit ki la ngay def mu jig la da nga ciy continuer fa mu tàmbalee ba léegi
ci dëgg lu mu wax ñi bu ñu vérifier làmb dañ ne dëgg la looloo ko may chaque jour que jëfee militants yi di yokk sympathisants yi di yokk fa la nekk et je sais que fa lay compter parce que dëgg la nekk ok man li ma bëggoon xam pour une dernière question li ma bëggoon xam mooy damay laaj ndax la coalition Benno Bokk Yaakaar particulièrement li nga xamante mooy parti Pastef ak Ousmane Sonko ki ñoñam ñoom damay laajte ndax ñoom dañoo profité ci Pape Alé Niang pour defaale seen rendement de compte parce que gis naa fi journaliste bu jigéen bu ñu xoj ay droit maanaam journaliste boo xamante ne dund na benn bavure boo xam ne du si yoon te ay nit souffrance boobu fii la ko jotee fii nii ci Sénégal mu nekk ci Bour News foofu la nekk mais gisuñu ay partisans Sonko addu si gisuñu ñu wax si gisuñu ñu lancé si ay alerte et consort est-ce que néewul tamit yéen da ngeen di làqu ci ginnaaw ki nekkoon 2STV non Bour News la nekk Bour News waaw tey est-ce que pourquoi tey le fait ñu laal Pape Alé rek ñu gis benn maanaam éclat de montagne et que y a des journalistes qui subissent pire que ça après duñ leen dégg ça dépend parce que bu dee journalistes yooyu démb bu dee journalistes ñoom peut-être que état lañ doon faral ñu gis kon am na ay journalistes yuy faral état tey Sénégal noonu rek lay demee nañu waxante dëgg ñun ñëpp Sénégal la ñuy yeew tey Sénégal noonu rek lay demee ak ñoo fi bëri nag journalistes yoo xamante ni que loolu moom dafa defe naa sax dama ne mun na bañ a nekk débat parce que suba bu nekk ci la ñuy xëy man su ma la neen man ak samay moroom ñu bëri sawaratuñu bu ñu soxlee information dañuy dem ci yeneen dëkk yi am ko dugg ci waaw léegi yéen boo leen ñëwee là c'est grave effectivement maintenant par rapport à Pape Alé munoo ko tëkkaleex yenn journaliste xam nga nit ku taxaw di xeexal askanam di waxte yàlla taxaw ci dëgg xoolu lu neex Sonko xoolu lu neex Macky wala keneen ak keneen moom day wax rek te yàlla tax kooku tey bu ñu ko jàppee parce que génn na benn preuve complot boo xam te ne tey ñoom mun na yàq seen dil mun na yàq patate chaude bi ñu yore mais kooku bu ñu ko jëlee bëgg ko tëj bëgg ko xañ ay droit am kooku moom waxuma la sax défendre mais ñëpp dañuy ànd ak moom défendre ko fii ba bitim réew d'ailleurs taxawaay boobu la ñëpp di war a am ok mu daal di am solo dañuy ñëwaat ci Gaye Dieye mu daal di ñuy jox xalaatam ci mbir moomu tey bu ñu gisee au sein des journalistes même ci à travers si seen li nga xamante ne mooy seen revendication daa am journalistes yoo xamante ne dañ gëm ne maanaam ki nga xamante ne mooy Pape Alé Niang dañ salfaañe ay akam ay yelleefam tamit ñu gis yeneen journalistes si beneen angle dañuy wax ne loi na def liggéeyam est-ce que loolu ci biir mën nañ ci jàngatee que ne Pape Alé dafa xaaw a maanaam dugg fu mu waruloon dugg wala mu daal di jëfee loo xamante ne c'est banni par la loi. xam nga toujours. di fee nag mu am ay journalistes yoo xamante ne àndu ñoo ñoom toujours day am ay journalistes yoo xamante ne. journalistes au pouvoir lañ. am tout le temps journalistes yoo xamante ne opposition la ñuy nekk. mais tey bu fekkente ne da ngay wax ci le cas de Pape Alé. man dama naan. je me disais que ne dama comme quoi que ne Pape Alé. bu ñu defee rappel tuuti ci ginnaaw. 10 ans 2011 2012. donc bi muy wax. di def journaliste d'investigation di génne ay propos di wax di divulguer donc jamono boobu noonu du mën a APR du mën a Benno mais ñoom ñi nekk tey au pouvoir ñoo ko doon wax bravo donc tey jii bu ñëwaatee di def liggéeyam la même chose mais daf leen di déranger xam nga daf leen di déranger li tax ma ne la daf leen di déranger parce que tey jii moom la muy def secret yi muy génnee arrangé wu leen mooy fa mu koy jële mais tey boo laa dóor Pape Alé mais dóoral fa mu ko jële ba noppi lu tax ñu tëb ñëw jël Pape Alé donc avant Pape Alé am na ku nekk ci diggante bi nañ jël kooku mais bu fekkee ne dañ bëgg a jël lépp caricature ko Pape Alé am journaliste yu taxee gauche ak droite mais journaliste yooyu tey jii non demain peut-être ça sera leur tour. ok parce que man regard bi may xool un journaliste même regard boobu laay xool activiste lanceur d'alerte et consort tey nan nga mën a firee di fekk dañuy gis maanaam ci nguuru Macky Sall maanaam Sénégal moom journaliste déggewu fi gongo maanaam li nga xamante ne mooy activiste parce que dañuy jël di tëj di salfaañe seen ak yelleef tey est-ce que tamit parce que nee nañ maanaam ñu dóor la nga bañ a fay du ragal est-ce que tamit jotul
comme xam nañ ne gëm nañ ne comme ay ñoom madame Gabe li ñu gëm mooy li ko fi desal bëriwul est-ce que tamit ki nga xam ne fégal na comme ni ko Damboj di waxee neexut a muñal maanaam si yenn secret judiciaire yi ak secret de défense yi ñu bañ di si dugg les journalistes et les activistes balaa mu leen di jural li nga xamante ne après kenn du ci mën dara. mais kii ne la deuxième quinquennat kooku fégal na. non c'est-à-dire yow li nga gëm mooy fëggal na. non selon yow li nga gëm laa la jugé man dama ne la. deuxième quinquennat kii la koy wax. kooku fégalagul donc disons que ne opposition bi ñoom ñooy toog di wax naan. bokkatul. ak li nga gëm yow. man li ma gëm. man li ma gëm mooy warul bokk. ok loolu foofu laay waxee donc wuti man li ma gëm mooy warul bokk. ok. waruta bokk loolu nga gëm ba tax na loolu tax ma ne la di fee nga jàppane waruta bokk est-ce que il n'est pas temps tamit parce que war ngeen xeexal Sénégal loo xamante ne mu ngi ci kanam loo xam ne ñëwagul journaliste que activiste est-ce que tamit ma ne la ñu dóor la nga bañ a fayu newul ragal est-ce que il n'est pas temps certains journalistes ak activistes daal di jël recul. non mais boo xoolee tout dernier moment journalistes yi fi nekkoon yëpp di wax. am na benn recul bu ñu def. boo xoolee activistes yi fi nekkoon yëpp. am na benn recul bu ñu def recul bi mooy lan. mooy doo bokk. ok mais léegi. kan la ñuy xaar mu wax mooy Ndeye Ji moom la ñuy xaar mu prononcé wu ne dinaa bokk. wala du ma bokk. mais bu ko rogee nit ñi door mën def activité. mais bu fekkente ne moom waxul dara dafa toog. ñun ñëpp mu bàyyi ñu dans le nuage donc après ñun nañ toog ñu ko déglu. ñu ko dégloo nag ba xam fan la jëm. mais après bu ko rogee nag population bi ñooy àtte. tey xam nga tey ji bu ne damay bokk. yow. waroo ci man xeex. waroo ci man toj. waroo ci man sànni lan nga moom mooy sa carte. mais defal éveil de conscience waxala askanu Sénégal. mais tey moom moo la waxoon. ne du ma bokk. moom moo la ko waxoon. ne deux mandats lay am après jeex na dem yoonam. mais bu na la bokkuma. nga ne alhamdulilah bu na la damay bokk ndëkk. li fi amoon moo fi amaat rek. ok mooy du bokk. dañuy toog ba tey ci Pape Alé Niang mais li ma bëggoon xam. tey ban lecture nga am Sénégal boo dee joueur buñ la gisee dinañ xam ndax yow Sonko nga dañ lay naan Sonko la war a Macky la. mbër yi ku si génnati léegi ñu ne la Sonko wala Macky la ba ci journaliste dañ la naan Sonko wala Macky la. xam nga loolu est-ce que day dëggal Sénégal que dëkku teraanga mënuñ koo xar ñaar. non Sénégal dëkku teraanga kenn mënu ko xar ñaar. xam nga tey jii dafa am loo xamante ne moom la askan wi di véhiculer. donc selon li ñuy véhiculer yow tey yow même journaliste tey boo toogoon di véhiculer vérité bi. dañ la naan yow Pastef nga bokk. boo toogee di wax naka su dul noonu ñu ne la yow fële nga bokk. donc tey jii nii fan la dëgg féete kan moo war a wax ak nit ñi. loolu gisoon na c'est à l'ère de Sonko la commencé di ñëw di dugg ci dans l'encercle politique. non Sonko li mu def dafa rëy. comment. Sonko éveil de conscience la def ci jeunesse bu Sénégal. mais gëm nga ne it yenn activistes yi dañ leen di xool bëtu que ne maanaam Seydina Ousmane mu sell bi mooy ki ngeen xamante ne moom ngeen pare pour épauler ko quoi. waaw mais nit ku nekk ak sa gis-gis bi ngay xoolee doomu aadama. mais dafa am loo xamante ne tey yow boo toogoon. nga koy def. peut-être bu ñu la caricaturé si moom sax. da ngay jël. parce que xam nga lu tax ngay jël. parce que dalay wóor boon mooy yow fi mu toll nii yaa ngi def éveil boo xamante ne nii. nit ñi ñu ngi lay bàyyi xel xam nga nit ñi bu ñu lay bàyyi xel mooy li may wax chaque jour rek. même bu fekkee ne da ngay wax benn nit rek di la déglu di si am njariñ. kooku da nga koy sant yàlla. donc Sonko tey jii nii. kenn mënu ko bañal li mu nekk suñu waxante dëgg. mooy tey fu mu jaar. fu mu jaar. mooy kii bëgg day génn. kii bañ day génn. loolu don la quoi yàlla moo koy def ci doomu aadama. du man du yow du kii. ok don la rek. bu ñu yàlla jox bu ñu ko exploité ñu xam ne suñu don la bu ñu ko exploité wul tam. ñu xam ne fotu askan wi la rek. ok journalistes yi ñoom dañoo bëgg a booloo suba niki suba après jumaa ji ngir daal di xeexal ki nga xamante ne moom mooy Pape Alé Niang lépp lu jëm ci défendre ko tey ñaari pàcc la ñii non ñii wii maanaam ça veut dire benn mbooloo la boo xam ne bokkuñu ay gëm-gëm yéen activistes yi je sais pas mais est-ce que am na loo leen maanaam loo leen lal wala loo leen xam ne di ngeen si bëgg a dox pour jàppale ñi nga xamante ne ay journalistes lañ pour mener combat boobu. waaw man par hasard ma nuyu Aliou Sané sax. mooy sortie bi mu def démb Sen TV. dama koy rafetlu bu baax quoi disons. mooy tey ñu journaliste. bu ñu defee ñaari pàcc. journaliste au pouvoir la. journaliste opposition. loolu moo fi nekk. tey jii nii
seen naataango moom lañ jàpp mais tey kan moo mën a taxaw porter combat bi du ñun activistes yi ñoom journalistes yi ñoom ñuy jàng ba am seen lijaasa doon ay journalistes ñoom ñoo war a taxaw porter ko combat bi pour mu jóge fi mu nekk parce que mooy li ma la wax sànq rek mooy ku ci nekk rek xaaral sa bopp suba donc ñoom ñoo ko mën a porter combat bi tey yaa ngi koy wax femme bi nekk Bour News laal nañ ko dégguloo kenn ku ci wax mais dégg nga ku ci wax mais ce n'était pas du tout amuloon benn promo bi wala amuñu jotu maanaam comme ni mu laalee Pape Alé Niang pour ñoom ñu jóg si amuñu xam nga tey Pape Alé tey jii boo xoolee Pape Alé du n'importe qui quoi disons si côté journaliste donc loolu moo tax mu am ampleur bi mu am xam nga tey bu fekkoon ne da nga naan activiste yi nga ñëw jàpp Omar Gueye torturé mu dem du am ampleur mais boo jàppee ay ñoom Aliou Sané wala nga jàpp keneen ak keneen Abdou Karim Gueye day am benn ampleur boo xamante ne moom lay def donc loolu mooy waral mbir mi ok mu daal di am solo bu baax a baax maanaam ñi nga xamante ne tamit ñu ngi ci biir plateforme bi mun nañ woote à travers 78 116 82 38 78 116 82 38 daal di dugg tamit ci plateforme digitale bi ngir mën a gën a abonné ngir mën a di jot ay alerte à tout moment ci li nga xamante ne moom mooy à travers l'émission bi nga xamante mooy les échos du moment dañuy ñëwaat ci yow tuuti laataa ñu dellu ci Omar Gueye tey naka ngay jàngatee que comme li nga xamante ne bu dul Libération doon les échos daal dina koy fësal démb mu daal di wax ne li nga xamante ne moom mooy Malick Gakou ak ki nga xamante ne moom mooy l'autre là seen coordonnateur bi bu la coalition Benno Bokk Yaakaar ak Ousmane Sonko daal di wax ne bu ñu moyul maanaam dinañ am ay pièges wala dinañ ñàkk mën a jàll ci li nga xamante ne mooy parrainage bi nga xamante ne bientôt ça va démarrer tey en tant que jigéenu Pastef ñu bëri dañoo wéer seen yaakaar que ne lépp lu war a mën a faagaagal Ousmane Sonko maanaam ci côté dossier yi ñu koy toppee la mais tey beneen journal bu génnaatee lim ko si ñi nga xamante ne bu ñu moyul seen parrainage dinañ ko kale loolu ban jàngat nga si am. xanaa dine ñoom nañ ko jéem rek. non du est-ce que c'est pas des faits yoo xam ne. non c'est-à-dire man côté tëj ko moom loolu. ñi ko bëgg a tëgg sax xam nañ ni que lu warula mën a ne la parce que preuve yi war a teg yëpp ni que. sax procès bi sax mën na ñàkk am. mu ngi fi tegu donc loolu man dama koy écarter. man débat boobu sax duma ciy bëgg sax di ci wax. maintenant nag bu dee. maintenant nag bu dee ci parrainage bi waaw da ko jéem ndax loolu moom ci boppam même bu ko nit proposé moom ci boppam defe naa war na bokk si ñii ne loolu bu leen ko sax xalaat Ousmane Sonko tey moom mooy opposant moom bi nga xamante ne moo tere nelaw ki fi nekk moom mooy kiiwu opposant yi kooku moom mooy numéro 1 moom mu ne tey kooku mënul bokk ci parrainage yi moom na ko jéem rek ok après on verra bu daal di am solo dañuy ñëw ci des questions tic au tac yoo xamante ni amul xalaat ñëw rek tontu sur le champ la dañuy ñëw maanaam ci Omar tey li ma bëggoon xam su ma la waxoon nga jox ma benn maire Ouakam boo xamante ne gëm nga ne instant yi d'une manière progressive gis nga ne moo devancé à travers ses réalisations kan nga may citer. kii fi jógee Samba Bathily. moom ngay citer quoi. waaw moo devancé pare ak ki fi nekk. ok dëgg sport Ouakam lan nga gis ne surtout l'union sportive de Ouakam lan nga gis ne moom mooy faay yi nga xamante ne war nañ ko def. feebar bi yëpp stade la. stade moo si des. stade terrain de football stade. ok gannaaw li nga xamante ne bu doon élection prochaine présidentielle bu 2024 dañ la wax ne ban coalition wala ban parti nga gis ne bu doon Ouakam kese la yoon vote yem di nga am ci ñoom yaakaar ne ñooy jël réew mi. Pastef mu daal di am solo instant yi yow en tant que activiste bi nga daal di doon lan mooy li nga xamante ne moom nga war a mën a taxawaay ci Ouakam bañ bëgg. xeex bi mooy lépp loo xamante ne rek intérêt Ouakam la. lépp loo xamante ne day jëmale Ouakam ci kanam. moo tax ñu koy def te du man rek. dama si ànd ak samay naataango. ñu créé benn groupe boole ci. tuddee groupe bi doomi Ouakam.
mu am groupe WhatsApp aussi donc ñoom itam à travers sa émission dama leen di nuyu ñoom ñëpp de président ba suuf secrétaire ñëpp maa ngi leen di ziar. ok maa ngi ci biir ci laa bokk. bu am solo ok am na solo tey ñu dugg ci côté sport tey ban yëg-yëg nga njëkk am bi ñu waxee ne Sadio Mané dafa daal di blessure du ñuy wax ne c'est des incertins pour mu mun a bokk ci mondial bi. ah mais boo xoolee blessure am loolu warul a bett. xam nga ne du bokk. ok mais c'est que suñu problème Sénégal xam nga mooy lan. mooy nëbbantoo bu moo bëri. information dañ ko war a jox au temps réel. dañ koy recalé quoi. voilà. ok boo demee ci équipe bu mel ni Sénégal ndaanaan yi si bëri dañ nekk signé si ay club ñu jël yaakaaru équipe bi teg ko ci benn nit loolu lu war la wala Sadio Mané moo ko liggéey ci réew mi. non du lu war. bien vrai que mooy Sadio dañ koy nangul li ko yàlla may. mooy man na. mais dafa bokk ay naataangoom di football. donc selon du moom rek mooy football. ok donc buñ ko paasul woon du dugal. bu paasul woon keneen du dugal. ok donc nañu saluer ñëpp. seen engagement rek ñu xam ne. sans Sadio mën nañ dem. tey président bi daal di jël ay milliards jàppatuma chiffre exact bi mais gëm naa ne motalu mot si je ne me trompe pas ëpp na daal 15 milliards mu daal di koy def pour soutenir les Lions et consorts tey bu ñu demee mondial ñibbi si te amuñu coupe est-ce que loolu lu ñu war a warloo nit ñi wala jàpp nga ne football daal dem am ko dem ñàkk ko ñoo ànd. waaw loolu mooy football. dem gagné la wala dem perdre. ok lépp lu mu ci def rek. dañ koy rafetlu bu mënoon yokk sax ñiy dem di supporter ji dañuy jël. dernière question ban stratégie nga gis ne Sénégal bu ko defee faw mun na génn ci mondial bi. ban stratégie laa gis ne bu ko defee mën na génn si mondial bi. mais suñu entraîneur benn système la am dañ ko bàyyi système am rek. ok waaw mu daal di am solo dañuy ñëw dugg ci madame Gabin ci des questions tic au tac tey su ma la waxoon ni ndax li nga duggee ci li nga xamante ne mooy ci mouvance su Sonko Pastef est-ce que li taxoon nga dugg am nga ko ba tey am déet. waa li taxoon ma dugg mooy sama leader président Ousmane Sonko. mu sell mi. li ma gisoon ci moom. ba léegi loolu laa continuer di gis te am naa yaakaar ni tamit loolu laay continuer di gis. ok mu daal di am solo bu baax a baax a baax tey lépp loo xamante ne au-delà nga génnee politique gis nga ne wax dëgg ci politique àndox le président Macky Sall mais lan ngay tëdd nga wala lan ngay xam ne da ngay wet nga xam ne wax dëgg sama président bi donte ànduñu mais réussir na ci tel domaine. pour man réussirul ci benn domaine. mais est-ce que ça. parce que yi gën a fondamental te askanam soxla ko. dafa am toujours dafay am tout le temps ay problème. donc man dama jàpp ni moom dafa lajj. ok tey Pastef Ouakam ban domaine la ñuy jànkonteel. c'est-à-dire. boo ma doon citeel Pastef Ouakam domaine majeur boo xam ne ñu ngi koy jànkonteel. ñu ngi koy jànkonteel comme ay difficulté wala. ok waaw. non. gisuma ko peut-être que. benn moment amoon na tuuti te mënul ñàkk aussi tamit ci parti politique lañ nekk. te parti moom buy màgg faw muy am des fois ay problèmes ak yooyu te dañ koy sant yàlla. su lépp baaxoon rek ñun war nañ tiit suñu bopp maintenant nag étape boobu jàll nañ ko. focus 2024 lañ wax. ñu ngi ciy liggéey. ñu ngi avancé c'est l'essentiel te incha allah ni ñuy gagné toujours ci Pastef. élection yi ñu doon génn. di nekk deuxième ak sàcc yu nett yi. donc j'espère que à l'avenir yooyu yëpp après dina dañ ñun ñooy gagné au la mai. ok fii ba 2024. am na solo bu baax a baax ki ñu nekkal tamit ndaanaan le président Ousmane Sonko. tey naka ngay jàngatee bi Sonko demee wuyu ak le doyen des juges maître Bamba Cissé génn ne on a répondu toutes les questions bi Sonko génne ci suba si ne liñ ma laaj lépp. am na lu ma leen tontu nul incohérence boobu yow en tant que Pastef noo ko jàngatee. comprendre ma. Sonko bi mu demee uyu doyen des juges. avocat am dafa génn ne répondre nañ question yëpp. waaw te ci ginnaaw Sonko bi mu génne gis nañ ne répondre lu question yëpp. incohérence boobu en tant que koo xam ne dañ la plaider ak sa avocat. nanga ko koy jàngale. non amul incohérence. répondre na question yëpp. ñetti question la ko répondre. te bu ñu fa yàggee. ci moom la. du ci juge bi. ñetti question la ko répondre. donc kële bu génnee ne répondre na question yëpp. loolu gisuma incohérence bu ci am. le président Macky Sall dañoo gis bi mu demee France ay naataango journaliste ñu laaj ko ci question troisième mandat mu ne duma ci wax ngeen bañal ko Sonko bu ñëwee jàkkaarloo doyen juge des juges ñu ne ko affaire Adji Sarr mu ne duma ci wax ñaari duma ci wax tase loolu ban argument nga ci am est-ce que ku espérer jiite réew war na doxee li ni mel. waaw mais du benn li yëfu caaxaan la
te lële lu fulaal sénégalais la te ñu bëgg ko xam te moom mu koy fowee en tant que jiit war ñu génn wax ñu lu leer nee ñu moom du bokk et de toute façon moom du bokk bokk moom du bokk xaw ma fu muy bokkee waaye du élection yi Sénégal maintenant yow boo bëggee tëkkale loolu ak complot yi ñàkk fayda yi yu terre à terre yi waaw mais moi je trouve que mon leader il a raison que question yu terre à terre yooyu kilifa la tamit buñ koy wax laaj nañ ko laaj ci lu am fulla mais du ci ay détails yoo question yoo xam ne franchement ay dem nga far demoo ba quand même attends waaw ñu gis ay communes yu bëri ci biir Sénégal daal di def li nga xamante ne mooy benn mouvement bu tudd Maggi Pastef est-ce que da nga ci gis ne Sonko daa dem boo xam ne jeunes yu ko doon conseil motuñu conseil mu ibbi mouvement Maggi Pastef waa léegi est-ce que sax tout tànk Pastef yi nekkuñu ci yoon yi ndax yow gis nga xale yi ñu mel ci moom mouvement tout tànk Pastef yi mu ngi waaj a jot de man dinaa wax xam naa ñu taxaw ci voilà loolu dafay wane ni rek léegi projet bi moom macha allah ñëpp adopté nañ ko bu mouvement jigéenu Pastef taxawee mouvement JPS taxaw mooy jeune Pastef am na MONCAP mouvement des cadres Pastef MONET Pastef ay ndaanaan fa nekk dooy cuunee fa nekk de ni muy demee yëpp ay mouvement yu am doole fa nekk maintenant nag Maggi Pastef bu ñu ñëwee dal ci loolu jàngat la ci moom mi fi nekk xam naa ne sooy wax si Sonko doo am sago mais du ma la ko may parce que on est dans des questions tic au tac. waaw bii tic au tac la mais Maggi Pastef yi attends Maggi Pastef yi li ma wax noonu la que mouvement yi bu taxawee yëpp que Maggi Pastef ñoo taxaw loolu veut tout dire fi xale yi nekkee ba léegi mag yi ñooy xëccoo président Ousmane Sonko mu sell mi c'est parce que vraiment que foofu am na du concret dëgg moo fa nekk am na solo ñu dem ci ñaari question jëm ci CAN bi nga nouvelle information bi nga dégg ne Sadio Mané dañ ko war a opérer est-ce que amoo désespoir ci ëllëgu Sénégal ñu muy taxawoo ca mondial ba non du tout parce que tamit comme ni ko sama co-débatteur bi waxee rek sama frère bi équipe la tamit te defe naa fi ñuy jaar yëpp ba gagné bu doon benn nit bi rek boo nekkoon ci terrain bi gëw ma ne ndam ni dina ñëw donc équipe boobu fa nekk peut-être moom li mu manqué rek li fay manqué mooy Sadio Mané mu ngi fa te defe naa Aliou Cissé loolu war na ko mën a préparer ba nga xam ni peut-être nag tour beeg yooyu yëpp dina fa nekk mais bu ñu demee ba ci terrain bi manquement yooyu mën na ñàkk am parce que ñi fa nekk tamit ay gaynde lañ te am nañ yaakaar ci ñoom te ñu ngi leen di teewlu di ñaan yàlla ñu gagné mu daal di am solo dernière question dañu gis Lions yi bi ñuy ñëw ci CAN bi li nga xamante ne mooy Ousmane Sonko gisuñu woon trop présence am en tant que maire bi mu doon ñu gisaat Batalo Joola bi ñu koy feete mu absenté cérémonie bi tey en tant que joueur yi niñ bëree ci localité muy Ziguinchor Sadio Mané daal di sokkee ko foofu tey est-ce que du doon incohérence ñu dem ba ci mondial bi nga gis ne Sonko assisté wul mondial ba dem comme ay naataangoom ni ñu koy defee. waaw mais du forcer que dafa war a dem. ci su ko mënee. mu dem. su dee temps bi mayu ko parce que fii tamit am na liggéey. mu toog seetaan comme tout le monde. am na solo mbokku téléspectateurs yi loolu moo nekkoon seen émission les échos du moment dañ leen di jox ñu tàggatoo mais ban appréciation nga def ci jotaayu bés bi. waa Cheikh Tidiane maa ngi rafetlu sa invitation. nga may ma dëgg ma saluer la Lyon parce que man noonu laa koy wax ci message génn kooku am laa koy wax bu Pastef ça se voit waaw donc comme ni ñu koy waxee rek maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp su fekkente ne wax nañ fi loo xamante ni lu woye di la si ñun la bu ñu fa waxee loo xamante ne askan wi ñaari nit sax mën nañ ci jël macha allah donc nañ ci sant yàlla bu baax maa ngi gërëm it doomu Wakaam yëpp mooy Mbaye Baal Caba ak moom mi aussi di gërëm bureau bi yëpp su ma limee rek damay juum quoi donc maa ngi rafetlu encore sa émission bu baax a baax di la wax ne mënoon nga wax ne du ma jël activiste quoi dégg yow ñoo far ñoo bokk mission quoi mu am solo bu baax a baax moom mooy Omar Dieng Gueye di activiste boo xamante ne am na popularité trop bu mbëgg tamit ngeen koy bàyyi xel parce que combat bi mu jël nii ay risque la mais Wakaam jaral na ko tey lan mooy doon sa appréciation si jotaay tey bi ak lan ngay tàggatoo rafetlu jotaay bi rek nga may ma tamit sama frère bi tam ma delloo ko nuyoo bi moom li ma xamanteex moom xam naa ne daal moom ku bëgg Wakaam la jeune bu ñu war a bàyyi xel la ci Wakaam maintenant nag bu dee dafay wax monsieur le maire di critiquer critique yi foog ñu koy accepter parce que critique yooyu loolu mooy defar moo lay jàppale ci sa liggéey
des fois ñi ñi wër la nee la lépp baax na fekk dara baaxul maintenant ki lay critiquer boo koy may nopp du ñàkk yow di nga gën a defarwaat te muy jàmbaar tamit doomu wakaam boobu nëbbatuwuma ko doomu wakaam laa dafa def groupe bu mag man maa ngi ci biir dama waroon sax bokk ci bureau mais jour dañu am réunion jàmbaar la ma koy nuyu mu may wax la Lyon mais moom Lyon la voilà di rafetlu aussi tamit émission bi Cheikh Ty voilà journaliste yi may wax yow bokkoo ci ndax am na tamit journaliste yu bëri ñu baax vraiment ngay un jeune di lay ñaanal yàlla jàppale sa yoon bi aussi tamit di remercier Roxé Mbaye mooy sunu secrétaire Mojib madame Sy di koy remercier Roxé ñu ngi lay nuyu bu baax di la jox vraiment sa nuyu moom tamit jàmbaar la dafay jàpp bu baax ci liggéey Pastef Ouakam ak jigéenu Pastef yëpp ñoom madame Ndiaye Oumou Khayri Binta Ba Jatu madame Thioune ñëpp daal ku lim juum damay bañ lim di nuyu aussi waa JPS aussi tamit di wax ni que journée bi da Mojib ñoo ko kii mais dañu ci ànd ak coordination bi ak JPS Ouakam taxawal journée bi journée don de sang bi le 19 di ci oo Ouakam mois yëpp foo leen mënti nekk ngeen ñëw jàpp si parce que sauver des vies dafa important di rafetlu émission bi nga may ma tamit maa ngi nuyu sama waajur bu jigéen Rakiwaat di nuyu waa Ouakam waa Comico yëpp di nuyu sama coordinateur Amadou Dramé di koy jaalewaat petite sœuram bi décédé yàlla sunu borom àtte ko ci yërmandeem El Malick aussi tamit sànq mooy ki woote El Malick waaw moom foofu série non l'autre la Alaaji Rafet sama càmm maa ngi koy nuyu bu baax waaw moom tamit ku bëgg président Ousmane Sonko mu sell mi di nuyu bu baax sama présidente mouvement jigéen Pastef Maymouna Dieye ak coordinatrice Mamilo Dieng di jox nuyoo bi yëpp nag sama président Ousmane Sonko mu sell bi man moom la wala dara de focus 2024 aussi El Malick bi ma doon wax sànq mais yow yaa ngi ubbiwaat beneen émission non jàppale ma ci rek dama koy nuyu ko na gaaw d'une manière résumée waaw sama frère la jàmbaar la journée bi daf ci jàpp bu baax a baax lu ma la wax ci moom rek dina am lu des macha allah voilà Pastef nañ ko bàyyi xel bu baax a baax macha allah kooku dinañ ko dalal incha allah waaw nga may ma lancer benn appel parce que comme nit su defee lu baax danga koy rafetlul quoi gis nañ Aziz Gueye bi mu demee Semo li mu décroché mooy comme quoi que ne coopérative bi Ouakam ak Semo donc damay lancer appel bépp doomu Ouakam boo xamante ne yaa ngi nekk ci diaspora bi defal le tout nga jegeñ maire bi fa nekk ba ñu mën a am coopérative boo xamante ne dafay lépp njëriñal Ouakam lay nekk di gërëm nag sama ëttu kër maam yëpp su ma limee damay juum am na solo bu baax a baax jaraaf yi fi nekk du ma ko bañ ak ndey ji réew yi saltige maa ngi nuyu ñëpp ñooñu lañu waroon jiitoo loolu macha allah loolu mooy Ouakam quoi am na solo bu baax a baax chers fidèles téléspectateurs de Diama TV ça a été un plaisir ngir dalal ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu co-débatteurs yi nga xamante ne vraiment ñoom lañ amal émission bi tey di gis leneen loo xamante ne vraiment rafetlu rek lay doon ak maanaam gis ne daal ñoom liñ leen oowee woon fii lu raw daal dinañ koy gis Roqiya Mbaye ñu ngi lay ziare bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay di kontaan ci ñi nga xamante ne mooy sama soxna yi ma bàyyi kër ga muy Maam Xaar ak Awa di leen di ziare bu baax a baax di kontaan ci ki nga xamante ne mooy le DG de la télévision moom mi ñu wan a leex askan bi vraiment ça a été un plaisir di leen amal seen émission les échos du moment di leen di jox dig daje ba ëllëg incha allah.